mbokk internet yi bu pareegul it ñu daal di àddu ci waxtaan bi ndes tuuti nga dab ñu ak moom. léegi dañuy obligé dem ñibbi du ma yóbbu samay bagage parce que 12 colis laa dugal 12 colis xam nga ñaar lañ ma ci fayeeku 10 millions. 10 colis 10 millions lañ ñu fayeeku ci en tant que jigéen buy liggéey mais lii dafa métti lu ne la ñuy daj ci aéroport bi dama lay wax ku ñëw ñu bàyyi la nga jàll. ku ñëw ñu bàyyi la jàll mais man bu desee ci man lan laa def sénégalais te man damay bégal sénégalais yi au fond te man du ma bég su ma jëndee sama bagage damay sonn ñaata fan ma nekk ko ci àll bi sonn bàyyi sama njaboot ñëw ñu jël samay bagage téye ko di ma laaj 10 millions ci 12 colis ñu may laaj 10 millions dama obligé gedd bagage yi bàyyi ko fi loxo mais vide laa ñibbee sama kër waaye am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur yi ma féret bu ñëwee du téye li ma ko doon jaayee laa koy jaayee lu am ma teg ko ci loxoy yàlla te bañu ma ci dara bu leen neexee ngeen topp ma ba jusqu'au bout bàyyi naa leen ak yàlla waaye bu fekkee Diomaye mi ngi may dégg wala Sonko maa ngi leen di ñaan ñun jigéen ñi sonn nañ ci aéroport yi lu ne lu mettital bu ne lañ ñuy dem mastamaa man mi nga xam damay xëy di liggéey bàyyi sama njaboot 11 colis ñu ma ciy fayeeku 10 millions damaa am 10 millions yu ma fay ci 11. merci Ismaël ci élément bi Khalil dégg nga Mame Ndiaye wax gi nga xam ne rek wax na ko di lancer appel it président Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne rek mooy son premier ministre Ousmane Sonko di wax ne jigéen ñi sonn nañu dañuy xëy suba uti lu ñu def daani seen doole mais taxi yi mu mel ni rek metti na lool te fi ñu toll ñëpp rek ñu ngi koy jooy Khalil. bon dafa am loo xamante ne wax na ko mu am solo. en tant que jigéen. waruñu di ko xoqatal wala buy daan dooleem. dañ ko cee war a jàppale. loolu lu am solo la. ku nekk sax rawatina bu ku mënti doon. bu fekkente ne day yëngatu ci dara. war nañ koo mën a jàppale ci loolu. ba loolu doon la nga xamante ne njëriñam la. parce que ku jàppale wut kiy jëm dara. bu sonnee tamit bu ñuy compter ña nga xamante ne ay pauvre lañ war a amuñu. daan ko boole ci sa pourcentage. mais nag bu fekkente ne. dañoo bëgg a toll jamono joo xamante ne. fu mu méttee rek. dañuy naan Diomaye dañuy naan Sonko naam ñoom ñoo di ci réew mi nag. mais dafa am loo xamante ne dañ ko fay teg mu leer naññ. du loo xamante ne Diomaye moo ko fi teg. du loo xamante ne Ousmane Sonko moo ko fi teg nguurub Sénégal moo ko fi teg. fay impôt nag ak taxes yi nga xamante ne yu bari dañ ko fi doon gis. xëy na bu ñu gisoon ñeneen ñi di ko def te amuñu ca problème. dañ ko daan fay rek lañ mën a jàpp ne moo jaarutoon yoon. waaye nag lef yee teguwaat ci yoon bañ tracé waat lépp lu nar a jaaraat na mu doon jaare bu fekkente ne loolu lañ indiwaat nag teg ko lépp nar a jaaraat ci yoon. la nga xamante ne moom la ñu teg ci aéroport ci ay taxes boo ca wàccee tamit. loolu ngay fay. amuñu benn importance ba nekk ñu nekk fële ci aéroport ba. di xoqatal ay jigéen. wala di jël di def naka sudul noonu rien que pour daaneel la rien que pour humilier la man loolu moom jàpp naa ne du loolu moo am. parce que ña fa ne. liggéey moo tax ñu nekk fa. te nouveau directeur ba fa nekk gis nga sax ci première jéego yi mu teg. ci ay liñ ko doon jox ci wàllum kérosène ni mu ko wàññee ngir yokkal ko li nga xamante ne moom mooy nguur gi. kon nag kooku nga xamante ne jàppale état Sénégal. du xool ab doomu sénégalaise bu ñëw toog. war a dem jëli marchandise am. ñu ñëw di ko ci taxé wala di ko ci humilier ay yoo xamante ne jaru ko. nee naa la li fi nekkoon nag ku nekk na la neex nga doon fayee say taxe. ku nekk na la am na ñu fi toogoon sax duy fay seen i impôt. gis nga ba redressement fiscal ba ñëwee gis nga ni méttee ci ñoom. dañuy génn yaakaar ne ñi fi nekk ñoom ñoo leen ko teg te ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. dama jàpp ne la xew ci aéroport ak li nga xamante ne ay taxe la jëmee ci seen marchandise yooyu. loolu lépp lu tegu ci yoon la te lu leen taxe la lu war a mën a nekk la loolu laa jàpp man. kantaan nag nekk fii nii di humilier nit wala di sonal jigéen ñi. pour wala ñu naan jigéen ñi sonn nañ ci aéroport bi. loolu jàpp naa ne loolu du loolu moo am. donc da nga weddi ay waxam. jàpp ma ne loolu moo am parce que xam nga lan la. Sénégal moo toll woon foo xamante ne tey jii. sa intérêt rek moo la ñoroon ci nga nekkoon di lijjante ak noo ko mën di amee. léegi nag bu changement ñëwee fekk ne la nga doon am mënatul am. léegi li dëgg ji rek ak la fa tegu woon ci ay kay teg ay taxi moom moo fa ne. boo ko minute di ko def nag boo ca bëggee tënku dana métti ci yow. mais jàpp ma ne dañ koo teg parce que loolu amul benn importance dañu fa nekk amaluñ ko benn njëriñ. jënduñu ay produits xaw ma ci sax lu bëri bu ma ne jënduñu ay produits waaye ñi fa nekk xëy na peut-être intéressé wuñ ci liggéeyam boo xamante ne dañ dem di ko yàqal. te jëruñu ci loolu dara yaakaar naa ne kañaan agut foofu.
wala soxor agul ci la nga xamante ne moom yow moomoo ko man dama jàpp ne taxe yi mu war a fay loolu la war a fay te loolu lañ ko fayloo mais bu mu jàpp ne xëy na lañ koy def xoqatal la pour rien que yàqal ko li nga xamante ne moom mooy liggéeyam gis nga Sénégal bu ñu ko bëggee liggéey ay affaire victimisation yi ay yërëmtalu yi ay émotion yi nañ ko tegee nele te jaar li nga xamante ne moom mooy yoon bi lu mu métti nañ ko teg nit ñi parce que jubbanti la ñu woote te Sénégal bu bees la ñu woote am na loo xamante ne nag mënuñ ko woon bàyyi muy xew ñu ñëwaat continuer bëgg a bàyyiwaat loolu muy mu continuer di demaat kon benn rupture du am rupture la ñu wax donc lu fi doon am lu fi doon jàll ak na mu doon jàllee dañ koy teg nale xool la nga xamante ne mooy dëgg mooy yoon ñu teg ko ku nga xamante ne jënd nga marchandise ba wàccee aéroport ñu taxé la li nga la war a taxé nga fay ko dem ñibbi sa yoon parce que je pense que loolu moo ñëw te jàpp ma ne tey ji lañ koy def xoqatal la wala leneen la nañu bàyyi wàllum victimisation yi Khalil am na solo tonton Fall ñu mel ni teewlu nga kàddu yi Mame Ndiaye Savon muy lancé appel président Diomaye ak Ousmane Sonko ni nañu gëstuwaat jigéen ñi ndax jigéen ñi fi ñu toll sonn nañu ci wàllum taxes yi nga xam ne ñu ngi leen koy facturer fi ñu toll nii tonton Fall nan nga gisee tey ay kàddoom en tant que jigéen. démb wax naa la fii dama am problème sénégalais yi. te loolu lay continuer am. commerçant bi ak commerçante bi. en matière d'activité commerciale. ñoo yem. amul kii góor la kii am jigéen la. dañuy jaay jëndi marchandise am di góor gi jëndi marchandise ñu jaay. lu ñu teg góor gi moom la ñu war a teg jigéen ji. mais li ma pour question mooy koy posé di leen ko posé ñii. nee na 12 colis la yor. ñu laaj ko 10 millions. mais colis yooyu lan moo ci ne. xam daa war ni colis bi lii moo ci ne lii moo ci ne lii moo ci ne. lii lay jar. ñu laaj ma lii. mais 12 colis rek la wax. colis bu ne ñaar lay la ci nekk ban valeur ca nekk. te man xam naa ni douanier yi ak gendarme yi xam naa lu baax amuñ sax sa temps boo xam ni dañ koy xool di ko ciblé. du seen rôle defuñu ko. te duñ ko def. problème bi nekkul ci. diggante nit ki ak nit ak góor ak jigéen. xam nga li muy wax day victimiser wu. loolu laa gis bu dee jigéen. na ni commerçant la rek commerçant la damay jaay ko jënd. na yem foofu moom. foofu la war a yem mais bu yaakaaree ni. day nekk jigéen wala mu nekk góor. day am ay fóor yu góor yi amul. wala am fóor yoo xam ñenn amul. elle se trompe. bu demee noonu. nañu wax rek dëgg li fi xewoon xewi na. 10 millions yi muy laaj ni moom lañ ko jox nag na wax la nag ki colis ñaata la. colis mën naa ko estimer exemple. colis yooyu may wax noonu bu dee 12 colis la. mën na nekk mën na colis bu nekk mën na nekk 60 millions. ça dépend ci la ca nekk ci colis bi. li nekk ci colis bi lañ bëgg a xam lan la. bu fekkee ne la ca nekk amul wala nee na ko faa bàyyi dem. mais xam na ni boo ko fa bàyyi itam da koy jotaat. mais est-ce que la nekk ci colis lan la. loolu la war a leer xam nga wax nañ dañ maa laaj fukki millions. waaye na wax na sama colis lii moo ca ne. am déet. moo tax Sénégal demee am problème ak ñoom li mu wax nii. jàllul lan la ko douanier yi wala gendarme yi toppee non c'est-à-dire que gis nga day am nit ñu ñuy ciblé. loolu moom c'est la sécurité parce que dañuy la sécurité c'est la situation là où on n'a aucun danger à craindre. ci gis nga am nit ñi. suñu paree di bokk ay actes yu ñuy def dafa am ñoo xam ni seen position il faut que homme de sécurité yi. ciblé leen ndax am nay fee yu ñuy def. waxuma moom la ma lay def de. mais ciblé leen pour mu bañ leen ñu tromper leen day yàgg am waaye nag ci diggante man tey li mu wax rek la moom ñor 10 millions yi ko laaj ci 12 colis yi. ci beneen vidéo sax wax na ci loolu. nee na ay bagages am bu ñëwee dañ koy tekki lépp comme di ko saytu comme ni nga xamante ne tey dañoo jàpp ne dafa am lu ci nekk par rapport ak ñeneen ñi ni ñuy saytoo seen bagage. dama ni moom moo xool loolu bagage ku fa dugal baax dañ koy saytu te gars yi amul léegi de léegi ay scanner la ñu am. scanner bi la ñu teg ci bagage kaw kii bi mu génn lépp li mu wax noonu demul kenn ubbeetul bagage jàmbur dañu am ay matériel scanner la. soo ko tegee ci matériel bi nga boo ko tegee ci kii bi nga gis ci nekk ci biir lépp. dama dégg kenn nekk fay ubbeeka xool di lañ bët amatul. dépassé nañ foofu mu wax dépassé nañ ko. dépassé nañu stade boobu. gis nga dëgg. ñi ngay waxal ngay waase nit ñi waase ngay dem nit ñi ñëw. soo waxee dañu xam wax nga dëgg wala waxoo dëgg. dama dégg te li mu wax nii xam na moom day wax lu ko neex rek. mais xam na ni gars yi ciblé wuñ ko. ku fa ñëw nag nii ngay defee na defee ne nit ñay defee. su bëggee ne moom daa bëgg jox ko privilège. dama ni jabaru Ousmane Sonko. ak jabaru Diomaye sax. am na bu ñu demee def commerce. dem jëli marchandise jaar fa ñu war a jaar fa nit ñuy jaar dañ leen di vérifier dama bëgg mu leer. léegi bu fekkee li muy wax dëgg la nag. doon mënut a nekk dëgg. mënul nekk dëgg. mag bu toll ni moom dama ñaata nit ay junniy personnes ñoo fa jaar par jour pourquoi moom rek. mais nee na li yàgg na am tey lay doog a wax moom laa lay wax ay junni aéroport bi le minimum
mooy 1 million de personnes dañu jaar par at. waaw pourquoi moom rek question la réponse daal pour donner à une question posée. on doit se poser la question pourquoi moom rek lu tax moom rek. non peut-être am na ay yeneen dañoo def. lu tax moom rek c'est-à-dire que foofu la problème bi nekk est-ce que moom dañ ko ciblé moom rek kon am na lu xew lu ñu xamul. parce que gendarme yi wala douanier yi duñ ñëw di jël ay micro di ko wax def li muy def nii xam nga benn gendarme amul audace. wala benn douanier audace def comme ni mu def nii di wax amul. kon moom. na xam ni Sénégalais yi duñu ay iñaar. la fi amoon wan ni la boo gisee ñi ko kii xol la xol léegi. ñii di jooy. privilège yooyu ñu amoon moo dañ. privilège yooyu bu dañee te ku xam Bamba Dièye xam ni du nit koo xam ni lu ko neex wax lu ko neex def. dina jomb dina rus Bamba Dièye homme de qualité la mu amoo loo ko mën a waxal. te gis nga maa leen ko wax fii jox nañ ko direction bi bis bu fay jógee kenn du ko joxoñ parce que d'abord moom jullit la. man sama question sama problème mooy tonton Fall. fan nga teg ni moom li muy wax ni du dëgg parce que moom déjà def na vidéo ñi nga xamante ni tey dégg naa la léegi nga ni lu tax moom kese am na ci peut-être ay Mame Ndiaye yu bëri yi nga xam ne ñu ngi subir même chose mais dañoo amul peut-être opportunité pour wax ko wala dañoo nekkul ci réseau yi comme moom nu mu ko ci nekkee pour mën a dénoncer li nga xamante ne mooy cri de cœur am. xam nga kii man maa ngi ko doo gis tey. yaa ngi koy doog a gis tey parce que sama cible. man maa ngi ko doo gis tey maa ngi ko xam yàlla xam na ni. xaw ma ko. ndax du cible fa muy defee du ma fa demee du ma fa waxee la muy waxee du ma ko waxee du ma fa dem dafa am ñu nekk sama cible. ñoo xam ci communication les communicants yi xam ñoo lay waxal. mais man kii xaw tey laa ko doo gis. te dégg naa siiw na. mais li ma gëm xam ko sama police ak sama gendarmerie. xam nga ci liggéey ci ay d'abord duñ cibler quelqu'un suñ la cibler am na lu xew. man daal pour man en dama tant que ne 1 million de personnes parce que moo fi jaar par at. nan lañ cibler kenn nit. koo xam ni ñu la ëpp alal. ëpp la xam-xam. li nga yor ñu yor ko junni yoon. gën a nekk ay opposant junni yoon. di fa jaar ak seen alte kenn du leen tudd yow ñu tudd la yaa problème moom li mu bëgg mooy. victimiser wu et puis ñi muy tudd na leen bàyyi aéroport bi dox ñoom ñoo koy doxal Diomaye koy doxal wala kii wala Sonko. mais boo jaaxlee fu ne ngay wuti jee wàllu dama ni am na fu Bamba Dièye la waroon tudd tey parce que Bamba Dièye dañ ko jox ay responsabilité bu ci Diomaye interviewé wala keneen interviewé bu daan man Ablaye Mawa Fall ca kit la poche parce que waruñ ci Diomaye wante su ma tooñee dañ ma dàq su ma deful lu ñu ma wax dañ ma dàq duñ ma jox poste ba pare di ma manipuler waruñ tout sax Diomaye ak kii te Diomaye du ci intervenir Sonko du ci intervenir. parce que c'est pas leur rôle non kii dina Diomaye Sonko dina wax ak moom. ah jigéen la nekk jigéen di daan doole di contribuer lii muy wax nii Sénégal aussi dañoo am directeur général de la douane am directeur général de l'aéroport ñooñu la war a waxal am service contagieux bu fekkee moom la yàgg na fa lii ma xam na ko ñooñu la war a waxal nan la mën a tëbee dem ca sommet ba nga xam ni seen yoon nekku ca mu victimiser foofu nga yaakaar ni na Macky Sall doon def di woote téléphone naat bàyyil jaww diw dañu ko def Macky Sall danaa woote téléphone naat bàyyil diw ñun amuñu temps boobu dañuy liggéey ñu ñor ministre bi sax waru ci wax yoonu ministre de transport nekku ci kenn mooy responsable bi Bamba Dièye ak directeur général nu mu tudd de la douane nu mu tuddee foofu et puis ñooñu sax am nañ ay responsable yoo xam ñoo ko yor poste bu ne dafa am ay responsable yu fa nekk gis nga lii muy wax nii. benn chef de service bu fa nekk ci douane ak benn chef de service gendarmerie bu fa nekk loolu mooy seen liggéey na dem ci ñooñu. man moom problème est que lan moo tax nga bëgg a weddi. li nga xamante ni mais pourquoi. war mun mais bu fekkee de daf ko dundoon ak tonton Fall Mao. dama ni génn wax ko xam nga luy xam-xam. yàgg fekk tey jàpp lu ne gis naa ko fii ñu toll. tentative de victimisation moo bari. ku ne déema victimise sa bopp li mu def yomb na. pourquoi wóolu woon ay journaliste. def conférence de presse journaliste mu ñeen posé question mu répondre. ni ko lañ moo nekk non attends. lii mu def yomb na. guddi la ko def gis na vidéo bi il paraît que ci yoon la jógee. non xolam tàng. ba tey jii mën naa woote place de France conférence de presse boo leen yéen ngeen ñëw toog. mu wax li mu wax nii ngeen posé nga question ne ko lan moo nekk ci colis yi. ànd facture colis yi. yaa ma dégg. mu génn facture yi génn la fa nekk. moo gënal mooy def vidéo li yomb na c'est-à-dire que léegi Sénégal ku nekk journaliste nga ku nekk am nga droit wane sa bopp sa votre image. dama lay wax fii nii mon image fait ma beauté. mais bu yaakaaree ni image am bii. lay manigancé nit ñi di ma wax ci affaire politique ak man xam naa leen. je pense que manipulation la ay manigance la. manipulation la parce que fu mu tudd moo garaaw. mi ngi waaw mi ngi mel nag ma nekk murid tey am problème tëb rek ni sëñ Mountakha. mi ngi mel nag ma nekk Tijaan tey am problème rek sëñ Babacar
ah non c'est pas comme ça dafa am yu limite yoo xam fi nga war a yem bu tuddee Sonko ak Diomaye tey y a problème y a cas directeur général lu muy jariñ directeur général est-ce que xam na ko est-ce que xam na leen. koo xamul mu noppi war na ko xam waaye nee nga yàgg na faa dem. yàgg na fa dem. dama ni. xam na lépp na jaar fu mu war a jaar. et puis am na droit porter plainte am na droit wuti un expert fay ko muy expliquer marchandise mi am na ci droit comme moom yàgg na koo def am na droit seeti wuti un expert mu expliquer marchandise mi yaa ma dégg jël mën na wuti IG mu constaté ko mu ni lii laa yor 2000 francs lay jar ñu fay ma ci 50 ñu fay ma ci 10 millions lii laa yor ñu ne ko lii ñaata lay jar ñu xool facture bi dama ni ku bañ ñu vérifier sa marchandise bu jaar aéroport. am na solo loolu mooy dëgg. mais it bu fekkee lii muy wax ni lu am la it war nañ koo dakkal. bu fekkee nga wax nag. waaw bu fekkee ni waaw parce que dara xam nga yaa ngi waaw am na solo parce que nee nga nga xamante ni génn na ko gëmoo ko yow mais am na koo xamante ni peut-être gëm na ko parce que dund na lu mel noonu wala mu xam koo xamante ni dundul lu mel noonu donc dañuy waxee ci ñaari côté bu fekkee ni lii ñu ngi koy amal nañ ko dakkal parce que du lu xamante ni lu jaar yoon la loolu tamit tonton Fall Mawo dinañ ko wax. waaw dëgg la mais naa wax ne la. li may wax man daam fu ma ko teg. demain arrive. te lu leer laa la wax gis nga moom muy wax nii. ña fay jaar bari nañu. parce que presque 1 million de personnes ñoo fay jaar. jël sa télévision nag sa téléphone bi nga jënd ñëw taxaw wax ni lii mais dama ni nañu poser question bi ngi nañ laal affaire bi. pourquoi 10 millions. pourquoi 10 millions nga jël ci loo xam 1000 francs la jar man leen taxé 100 millions ndax bi produit bi dañ koy tere mais moom tel n'est pas son cas chez Kula. dañ koy vérifier nag mu fay la mu war a fay. la waran wan la gis nga am mois bi ñu toll. mois taxe la ak impôt. fii laa toog bëgg dem ñu envoyé ma message ni ma kaay fay impôt weer am na ma amul. fii laa toog. dama ni mois bi ñu toll noonu la Sénégal mos a demee nag. fii parce que à part mai mois de mai. mois bi da nga war a fay mois de mai 31 mai da ngaa war a fay say impôt soo ko fay 1er janvier ba 31 mai da nga war a fay soo ko fay am nañ droit laaj la ko duñ ko laaj mukk. te prendre 31 mai jaar passé wul. est-ce que dafa bëgg mu leer Sénégal yi xam. parce que j'ai fait 20 ans directeur général d'une société privée kon xam naa ne ñiy fayee fii ba 31 mai boo fayul kenn wax dara mais après 31 mai dañ lay bind dañ lay acculé pour nga fay moo fi mus a am 1960 mën na gën dañu arrêté lii am mus na fee am man chaque 31 mai day fekk moo fayul dañ may bind lettre du man rek directeur général yi laay waxal nag responsable laay waxal waxuma ak n'importe qui. moo mus a am te mooy am impôt yi tamit noonu la mus a liggéeyee services fiscaux yi noonu la ñu mus a liggéeyee bu ñu déggee dañ la bàyyi le 1er janvier ba le 31 mai. fekk nga def say compte yëpp ba pare boo ñëwul fay nag ñoom ñu ñëw ñu la ay kaay fay foofu lañ toll fayuñu nee nañu kaay fay man maa ngi nii fayuma mais dañ ma ne kaay fay. am na solo loolu mooy dëgg. bu baax a baax tonton Fall ñu àddu dem ci réunion bi nga xam ne wala conférence bi nga xam ni Juan Branco amaloon na ko te étudiants en droit yi invité woon ko à ce que ñu ñëw rek am pour waxtaan ñoom ak ñeneen ku ci mel ni Fallé Frère gisoon nañ ko ci ñeneen ak ñeneen conférence boobee nag Ismaël la nga may waajal vidéo bi bu ko defee ñu seetaanandoo ko daal di dikkaat.